ne ngeen ni sëñ Moustapha yi kenn ëppaliwu la ci nee na ni mu koy waxee sëñ bi moom dimension daa romb ay famille ak i jarbaat nee na sëriñ bi moom sëñ Tuubaa rek la doon dox dong yi ak taalibe yi ñoo doon ak njabootam nee na loolu xam ngeen ko bu baax a baax nee na moo tax bu leen neexoon kenn ku nekk ci yéen mën naa jaal boppam sëriñ bi ndax nee na naqaru boppam la nee na bu ngeen ñëwee ànd koog ñoom nee na da ngeen xam ne da ngeen a bëgg a dëggal seen pas-pas ci kër gi nee na mi ngi sant bu baax ci taxawaay yi nga amoon ci bis bi ca waaj wa nee na booba léegi ngeen ngi waaye nee na fii ni ko tëjee nee na mu foofu mooy mbir mi xasida ak alxuraan sëriñ bi ñaari yooyu moo doon ak bëggam nee na dafa tax woon alxuraan ak xasida ne loolu ku ne xam na ko nee na moo tax bi ngeen ci tollee nee na moo waral ñu jóg ñoom wane seen ngërëm ci yéen ak kontaan ci yéen nee na sant nañ bu baax a baax ñi ngi ñaan Serigne Touba nee na yàlla na leen Serigne Touba sàmm te barkeel leen nee na Serigne Sadio Dieng daal ñaan ndaw yàlla na ko yàlla sàmm te barkeel ko nee na loolu gàtt naa waaye lépp ci biir nee na Serigne Touba wax gi waq jawaari see daa moo fii xidmati waaw loo maaraamoo nee na yàlla na ko sëñ Tuubaa sotti ci yéen jërë ngeen jëf nee na kon nag nañ ko ànd rek nee na nañ ko ànd rek incha allah jërëjëf Mbacke yàlla na yàlla guddal seen i fan wéeral seen i kër ci barkeb Seexul Xadiim waaw nee na ñu def ci gan ña ñu maase tàllal sëriñ bi ñaan Amin.